orientation loo xam ne lu dëgër la lu mu fi bàyyil xale yi waaye nga indil ñu teg tey nag benn xissa muy xissa Seydina Xuseyn ibn Ali tabarakallahu ca xare ba nga xam ne amoon na ca Karbala te bakkanam desoon fa radiyallahu taala anhu mu nekkoon lu daw yaram yaakaar naa ne bu ñu ko jàngatee tey mën nañ cee jukki ay bind yu bëree bëri yoo xam ne dañ ko mën a actualiser mu méngoog li nga xam moom la ñuy dund tey ma bàyyi la nga dugg ci thème bi tabarakallahu xam nga Seydina Xuseyn ak magam Seydina Xasan ñooy sayida shababi ahlil janna kon mënoo tudd seen histoire te doo tudd ndaw yonent bi nee na ñooy sang bépp ndaw boo xam ne yaa ngi aljanna mu mel ni Seydina Xuseyn radiallahu taala anhu mënoo koo tudd te doo tudd magam Seydina Xasan mënuloo tudd histoire am te doo tudd Muawiyatu bnu Abi Sufyaan mënoo tudd histoire am te doo tudd Yazid ibnu Muawiya mu ngoog mu mel ni boo gisee ma tudd Muawiya parce que Muawiya dafa joué rôle bu rëy ci diggante Xasan ak Xuseyn Muawiya teelu da dugg ci lislaam moom ak baayam presque ci fatxu Makka ci la ñu duggee ci lislaam comme ñoom ci ñu mujjee ñëw ci la ñu bokk mais nag cër yàllaa koy joxe cër yàllaa koy joxe ndax moom frère am bi ñuy wax Yazid dañu ko faloon mu nekk gouverneuru Cham mais joxuñu ko Cham yëpp dañ ko jox lennat ci Cham bi mu wàccee liggéey génn àdduna léegi baayam Abu Sufyaan ñëw ci Omar ibnul Xataab radiallahu taala anhu di ko maanaam Omar ñëw ci baayam di ko jaal li Yazid génn àdduna Yazid mag la woon ci Muawiya bi mu koy jaal bi mu ko jaalee ba noppi Abu Sufyaan ne ko Omar kan nga yaakaar ne moo war a remplacer Yazid ca Cham mu ne ko kenn rek la mooma ci doy mooy rakkam Muawiyatu bnu Abi Sufyaan Abu Sufyaan xool ko ne ko ku baax nga ku mën a jokk mbokk nga li nga def rafet na ndax ñun jàppoon nañu du ñu am cër mukk ndax dañoo mujjee ñëw tabaarakallah wante comme ñi la jiitu cëral nañu nga ñëw gën a dëgëral cër bi maa ngi lay gërëm di la sant ci loolu pour wane ne Muawiyatu bnu Abi Sufyaan du Ousmane mi mu bokkal moo ko fal mais Omar ibnul Xataab moo ko fal Omar ibnul Xataab moo nommé Muawiyatu bnu Abi Sufyaan mu nekk gouverneuru Cham te Omar ibnul Xataab bokkul ak Muawiya Ousmane ibnu Affan moo bokk ci bani Umayya comme ni Muawiya bokkee ci bani Umayya bi Seydina Omar génnee àdduna nag Seydina Ousmane dafa gën a dëgëral Muawiya ci Cham te mooy dafa yoroon lennat ci Cham faf mu ñëw jox ko Cham gépp waaw la ko Seydina Omar dénkoon daf ko dolli daf ci dolli waaw daf ci dolli xam nga masalan buñ nee Cham par exemple Palestine ci la bokk Jordanie ci la bokk Syrie ci la bokk yaa ngi dégg ñu joxoon ko Syrie rek léegi nag mu yokk ci Jordanie yokk ci Palestine yaa ngi dégg alors kon dañ naan jox na ko Cham gépp waaw dëgg la Cham itam nekk benn gox boo xam ne dafa riche Muawiya itam nekk maanaam politicien boo xam ne foo ko natt ci jikko ju rafet ak maslaa ak njuuma ci politique jéggi na dayoo daan na wax ne politicien bu ma séqal benn kawar ñu koy xëccoo nee na kawar gi du dagg waaw nee na bu ma xëccee mu dëgëral damay yolamal su yolamalee ma xëcc yaa ngi dégg moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne alxilaafatu baadi salaasuna sana summa mulkun dégg nga mu ne sama
maanaam ci gàttal sama xilaafa maanaam li ñuy tuddee xilaafa sama ginnaaw li ñuy tuddee xilaafa ñi nga xamante ni dañu doon al xilaafa nabawiya xam ne yonent bi leen doon nu tigi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ma amee fanweeri at ci suuf ci la ñuy jeex daañu dee ba jeex tàkk alors xilaafa googu yonent bi nee na bu weesoo su ma mulkun nguur a ciy topp nguur googu nag bu jeexee beneen nguur a ciy topp goo xam ne dafay xajam maanaam nguur la goo xam ne day ànd ak tooñ yaa ngi dégg keroog bi nga xamante ni Seydina Ali génn na àdduna boobu yonent bi tëdd na ci suuf ba desi juróom benn weer ñu jël xilaafa gi jaayanteeg Seydina Xasan magu Useynu mu yor ko juróom benn weer ci lu dul benn influence mu gis ne jullit ñi ni ñu tàqalikoo jéggi na dayoo te rafetul jekkul mu daal di bind Muawiya ne ko dama bëgg a yéwénoo ak yow nanu seet mbir mi nuñ koy doxalee ndax lii ñaaw na dëgg la yàlla daf ñu wax ne wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu te fu mu ne nii ay pàcc-pàcc lan xawaarij yaa nga fële yaa ngi Damashq maa ngi Madinatul Munawwara wala boog maa ngi Kuufa léegi man dama bëgg ñu waxtaan mooy ma jël sama wàll jox la ko nga téye waaye saa boo fi jógee nag ma toog sa gannaaw ba ñu waxee loolu ba d'accord ca ba mu ko defee ca la tolloog juróom benn weer muy fanweeri at net ñu ne kon Seydina Xasan daf doon yeggale cëru baayam waaw da doon yeggale cëru baayam moo tax mu toog juróom benn weer yi daal di yéwénoo ak Muawiya bàyyee ko xilaafa gi macha allah maanaam fa yonent bi saa la wax ne fa la nguur ga commencé fa la yem moom fa la ko yemale bàyyi ko Muawiya bàyyi ko moom ci lu dul nag benn calcul wala leneen lu yàlla def la ginnaaw si gi nag bi ñu nattee ci la ñu gis ne ndeke moom da doon yeggaleel baayam xilaafaam alors bi loolu amee léegi Muawiya daal di toog bi mu toogee nag yonent bi dafa waxoon ne su ma mulkun topp nguur moo cay topp su ma mulkun wa rahma ma fàtte woon rahma gi nguur gu ànd ak yërmande ku ne xam na ne toogaayu Muawiya boo ko lëj mbatee xool ko mosul sonal benn saxaaba mosul sonal itam kenn ci ahlu bayti rasul ku amoon orma la ci ñoom ku leen respecté la noonu ndax benn bis Abu Zarr al-Ghafari maanaam ni mu doon attaqué Muawiya ci nguuram ndax moom mutasawwif la boo xamante ni jéggi na dayo fu ko dëgg fekk ak noo mënti toll dana la koy wax dafa mujj comme ni nit ñi di dundee attanu ko mu dem ca biti Madinatul Munawwara fa la dëkk moom dong ak kii moo tax yonent bi waxoon ci xare Tabuk ne mu nga nele di ñëw cig weetaay wante cig weetaay lay dee ndax dem na ba nga xamante ni nit ñi di dundee wuute na ak na yonent bi doon dundee te moom dafa jël na yonent bi doon dundee bëgg toujours di ko dund te jamono toll na foo xamante ni nit ñi royetuñu yonent bi mu sib nit ñi complètement daal di dem beru ji noonu la doon attaqué Muawiya mais amul fenn fu ko Muawiya wanee ne ko man buur laa yow baadoola ma kon yërmande googu mu ngi woon ci Muawiya mais bi Muawiya demee ba nga xamante ni jote na ak Seydina Ali ñu xeex ci maarakatu Siffin gis nga ñoom ñaar ni ñu amee jikko kenn ñemewut a takfiir sa morom kon seytaane dox na ci diggante bi mais kenn ku ne yaa ngay tagg sa morom kenn ku ne itam yaa ngi lëj mbët xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan la àndal ci yéen yaa ngi dégg mais bi ñu demee ba loolu weesu ba nga xamante ni léegi ak dal am na ci Xasan Seydina Xasan nga xam ne indi na ak dal ahlu bayti rasul ñu baax lañu ñu dal lañu ñu jàmbaare lañu bu kaani ñëwee dañuy lekk ba mu saf yaa ngi dégg waaye bu lu neex ñëwee rek ñu jox nit ñoom noonu la ñu mel waaw ñoom seen jikkoy maam la ñu yor tabaarakallah moo tax Seydina Xasan bi mu defee loolu
léegi dal am na ci jullit ñi dal am na ci jullit ñi mais bi ñu ko posonee jaarale ko ci soxnaam kon Seydina Xasan dañ ko posone. dañ ko posone ndeysaan. soxnaam moo di jaadatu posone gi nag dañ ko jiiñ Muawiya ne moo ko def ñi ne noonoo doom ji la mais ñi ëpp ci ahlu siyar dañu wax ne doom ji la ndax Muawiya ëpp na muy def lu mel noonu ndax saxaabi yi la ca dëgg-dëgg. ëpp na muy def lu mel noonu ci sët yonent bi. man de ci ñu ko ci dañal ca laa bokk ñu ne Yazid moo ko def ndax gis na ne su fekkente ne bàyyam génn na àdduna moom du mën a donn bàyyam kon ki nga xamante ni moo signé pacte ak bàyyam lay fexe nu mu ko éliminer mu daal di jël xaalis jox ko soxnaam ne ko soo ko posonee ba mu dee ma takk la waaw soxna si posone ko Seydina Xasan daan na wàccu super ba mu fees ak deret subhanallah. mu dugal ci suufa doon lalam allahu akbar. ndax tooke bu bon biñ ko jox finalement mu génn àdduna bi mu génnee àdduna Seydina Xuseyn toog Seydina Xuseyn nag li ko ñëpp nawee mooy yar ak teggin mësta weranteeg magam allahu akbar. waaw mësta weranteeg magam ku bëggoon Seydina Xasan la ku toppoon ci ginnaawam la même biñ koy critiquer chia rafida yi di ko critiquer pourquoi mu jël xilaafa gi joxe ko te moom moo ci gën a yey moom moo gën Muawiya nangam ak nangam Seydina Xuseyn mësta wax benn kàddu diingat jëme ci magam lu dul rek rafetlu li mu def te loolu itam leçon la boo xam ne bon tey suñu ndawi jamono dañ ko war a jël ci Seydina Xuseyn mooy nangu kilifteef dëgg la. sa mag nekk na fi nga nangoo topp ci ginnaawam déggal ko noonu la toppee woon ci ginnaaw Seydina Xasan mësta werante kon ñoom ñaar duñu ay seex. déedéet kii mu ngi juddu Asan mu ngi juddu ci bi gàddaay gi amee ñetti at ci lay juddu waaw. Xuseyn mu ngi juddu ci bi gàddaay gi amee ñeenti at kon benn at la nu rawante benn at la nu magante parce que boo léegi am na ñoo xam bu ñu amee ñaari doomi góor sax dañ naan Xasan ak Useyn ndax ñoom ay seex lañ kon sa ay seex Asan ak Useyn waaw parce que soxna si daf ko nef waaw soxna si daf ko nef daf leen nef moo tax ñu xaw a mel ni ay cheikh mais benn at lanu rawan lanu magante macha allah. mu ngoog Seydina Xasan noonu la baaxee woon noonu la yiwee woon noonu la rafetee woon jikko noonu itam la niroo woon maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nag daf leen bëggoon mbëggeel goo xam ne jéggi na dayoo amul woon sago ci ñoom wallaahi. bu daan dem sax romb leen ñuy fo dana jàdd di daxanteeg ñoom ci biir xale yi bu daan xutba ba séen leen ci biir mbooloo mi daan na wàcc minbar bi te xutbaam jeexagul de ñëw fab téye di xutba ba xutbaam jeex bu daan julli ba kenn war ci kawam da ngay gis ni muy yeexalee siggi bi ndax du ko bëgg gaañ tabaarakallaahu ku tabaarakallaahu mu ngoog moo tax bi nga xamante ni Muawiya radiyallahu taala anhu dem na ba wóolutul boppam jàpp na ne day dee ci la dem nag ci ay gouverneur ne leen li ma bëgg mooy ngeen jaayanteeg Yazid sama doom pour bu ma fi jógee mu remplacer te loolu nekkul woon ak li mu signé ak Seydina Xasan comme Xasan dem na li jaadu rek mooy na bàyyi affaire bi Xuseynu ndax Xasan mooy Useynu te dëgg-dëgg te Asan na ko joxoon mbir mi waaw mais moom wax nañ ne li tax mu def loolu mooy gis na tendance yu bari am ci diine ci def nañ ay pàcc te gis na ne maanaam rigueur bi nekk Damashq moom dong doole jafa nekk ci arme ak alal yaa ngi dégg ak xam état xam nañ koy gérer foofu rek leen mën a basé wu pour l'islam bi am jàmm mais loolu bu leen rëccee ñu jël affaire bi jox ko Assane mën na am rébellion am foofu am ci yeneen i gox te loolu mën na indi beneen perturbation leneen looloo tax mu ne na ko jox doomam pour affaire bi calme man cee am xëy na bu Assane doon dund sax mën na ko jox waaye comme Ousseynou la xëy na la mu yaakaar ci Assane yaakaaru ko ci Ousseynou boo am na ñu ne looloo tax mu doxal noonu am ñu ne déedéet dafa war rek dafa war laa kulli xaal léegi bi mu génnee àdduna Yezid daal di toog mais niroo wut ak baay bi kon nguur ga amoon nag àndoon ak yërmande jeex na léegi nguur gi ñëw nag dafa xajam mooy tooña ngi ci yërmande gi ci
Yazid li mu njëkk a def. maanaam làq doom dóor doom. dóor doom mu nga li mu njëkk a def mooy bind lettre gouverneur Medinatul Munawwara mu di Walid ibnu Utba ibnu Abi Sufyan bi mu ko bindee lettre daf ko wax ne dama bëgg Ousseynou ak Abdullah ibnu Omar ak Abdullah ibnu Zubayr jëlal nanu jaayante bil quwwa bu ko def bir rahmati wa rafati mais na nga ko def biir quwwa suñu bañee nag ma daggal bopp Xuseynu indil ma ko waaw li ñuy wax naan al balaau muwakkalun bil mantiq kaddu boobu mu wax moo dem ba ñu dagg baatu Xuseyn allahu akbar ndax nga toog rek ne na Ousseynou jaayanteeg man wala ñu dagg boppam indil ma ko par force loolu bokk na ci gaaf gi nga xamante ni moo dugg ci biir nguuram ba mujj gi safatul kenn bi mu waxee loolu lettre bi yegsi ci waali Madina maanaam gouverneur Madina di Walid amul doole jooju parce que boobu waa Madinatul Munawwara Xuseynu leen gën a gëm ci gouverneur bi te bu jéemoon tànte loolu foofu moom la ñuy rey mais kenn du rey Xuseyn parce que li nekk Medina nekkul Irak dégg nga waaw léegi bi Seydina Xuseyn yégee loolu mu ne ñii daal dañ maa nar a indi li problème te man mbiru nguur xawma ci dara wutuma ci dara léegi ci la jóg ànd ak lu tolloog juróom-ñett fukk ak ñaar ci ahlu bayti rasul ci soxnaam yi ak jigéenam yi ak gone yu ndaw yi daal di ne day jóge Madinatul Munawwara dem Makkatal Mukarrama su demee nag def mu jaawara ak kaaba ji di fa jaamu yàlla ba keroog yàlla di jël bakkanam ndeysaan ci la jóg nag ànd ak ñooñu kenn rek la fa bàyyi mooy Muhammad ibn Ali al-Hanafi moom la ñuy dàkkantele ibnul Hanafiya moom ci alawiyuun yi la bokkul ci fatimiyuun yi parce que al alawiyuun yi foog ñu xàmmee leen mooy ñi Seydina Ali jur te jógewuñ ci te jógewuñ ci Fatima ñooy tuddee al alawiyuun yi tabaaraka boo demee Mauritanie fii sax am neen fa kilifa yoo xam ne ci tariqa bi leen bokk mais ñoom du ñu ay shérif ay alawiyuun leen ci aliyuun la ñu jógee ndax jógewuñ ci fa waaw kay moo tax taxaw ne man shérif la c'est très dangereux taxaw ne man shérif am na ñoo xam ne ñoom xam ne ni du ñu ay shérif mais ci alawiyuun yi la bokk alors moom dong moo àndut ak Seydina Xuseyn parce que daf ne ko man jaayante naa te du ma wor jàmm nag moo tax ma jaayante comme yow nanguwuloo jaayante yaa xam li tax jaayante wuloo ñun ñaar nag ñoo bokk benn baay mais bàyyi ma fi man mën naa toog fii yow nag demal mu daal di dem bi mu agsee Makka waa Makka accueillir ko lool mu tombeek jamonoy aj ñii umra ñii aj ñu accueillir ko bëgg ko lool tabaarakallaahu nit ñi fonk ko lool sopp ko sax nu ëpp nit ñu soppee kaaba gi waaw ndax moom moo doon sël deretu yonent boo xamante ni da nga naan Fatima ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom sël noonu nag mu toog Makka ndeysaan toogaay bu rafet foofu nag la ko waa Irak commencé di bind ay lettres ne ko sa baay fii la nekkoon ci ñun fi la defee xilaafam ba mu jeex fii la génnee àdduna fi leen ko denc léegi li ñu bëgg mooy ñun jaayante nañoo ak yow waa Irak ñoo ko wax loolu waa Kufa waaw jaayante nañoo ak yow léegi li ñu bëgg mooy nga jóge Madinatul Munawwara ñëw fii ci ñun daañu la jàppale fii daal yaa fi ne muy compter lettres yi di ko compter am nañu wax ne lettres yi àgg na ci 18000 lettres am ñu ne déedéet 5000 lettres la maanaam juróomi junniy lettres yoo xam ne daf leen def ci benn waxande tëj alors muy recevoir lettres yooyu ba yàlla dogal tabaarakallaahu mu am xelu léegi nag dem fekki leen naa leen wuyu ji ci seen woote bi mais li waral Seydina Xuseyn génnee àdduna Karbala dafa am sabab boobu nag suñu yaay Ummu Salamata moo ñu ko netti suñu yaay Ummu Salamata nee na yonent bi dafa ayee ak man dama ayee nee na yonent bi ne ma soxna si ma ne ko labbayk mu ne ma tey ku ñëw di ma seet si na nga ko wax ne ko dama jàpp
ndax dama am gan bëgg a wéet ak moom waxtaan te gan gi jógewul ci suuf ci kaw la jóge est-ce que maanaam ganu malaaka moo seet si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi war a wéet ak moom ñu war a waxtaane li ñuy waxtaane te loolu kenn waru ko fekk déedéet mu ne ko kon nag ku ñëw ne ko dama jàpp su ñëw musalamata nee na noonu ñu toogee nee na ku ñëw rek ma ne la sang bi dafa jàpp tey ku ñëw rek ma ne la sang bi dafa jàpp nee na ba jikki rek Ousseynou daal di ñëw nee na boobu xale la ñëw taxaw ne ana sama maam ma ne ko sa maam kat nee na tey dafa jàpp dafa am gan mu ne day dugg nee na mu téye ko ne ko doo dugg nee na mu jooy moom Ousseynou ndeysaan boobu xale la xam bi yonent bi di gaañu 11 ans la ñu am ndeysaan kon bi muy dund kon seen 10 ans daanaka matul waaw wallaahi alors léegi mu jooy bi mu jooyee Umu Salama ne nee na mënuma supporter ay jooyam parce que ni ko bàyyam bëggee noonu laa ko bëggee ndeysaan ndeysaan te bàyyam dégg nga ni ko maamam bëggee noonu laa ko bëggee tabaarakallah nee na bi mu commencé jooy nee na man itam sama xol daal di tooy ndeysaan dégg nga ma ne digganteem ak maamam xajuma ci ndeysaan mu ne ko demal nee na mu ñëw ubbi bunt bi daal di dugg nee na mu ngi fekk yonent bi mu ngi toog ak malaaka mi mais malaaka bu dee ñëw ci yonent bi léeg-léeg mu ñëw min waraay xija yaa ngi dégg léeg-léeg mu ñëw ci beneen façon waaye léeg-léeg itam ñu jël jëmmu nit ñëw toog nee na bi mu ñëwee fekk leen ñuy waxtaan pour moom ñaari nit ay waxtaan mais benn nit bi malaaka la est-ce que tabaarakallah ñu ngay waxtaan Seydina Xuseyn bi mu dugg see yonent bi jóg fab ko toog ak moom def na mu daan def bu ko daan fóon du ko fóon ci lex ci tuñ yi la koy fóon gémmiñ la ko daan fóone ndeysaan noonu malaaka mi di xool yonent bi ak Xuseyn di leen xool ba jikki mu ne sang bi yow di dafa mel ni sa sët bi da nga ko bëgg lool mu ne ko mbëggeel gi ëpp na ndeysaan tabaarakallah mu ne ko nooy def nag ëllëg buñ la dee rey mu ne yonent bi nooy def ëllëg buñ la dee rey buñ la dee rey yow Muhammad te sa njabootu bopp di la rey boobu am na lu ko malaaka mi di junj dëgg la yonent bi ne ko man dañu may rey mu ne ko déedéet sa sët bii nga xam ne mooy yow yaay moom sa njaboot a koy rey maanaam kuy wax laa ilaha illallah moo koy rey mu ne ko boo bëggee mën naa la wax suuf sañ koy reyee yonent bi ne ko ban suuf la ci saa si malaaka mi dem Karbala xam nga malaaka dafa gaaw ñoom ay lumière la ñu xoolal lumière boo nee tay yi ñaata kilomètres lay daw yaa ngi dégg ci saa si malaaka mi dem na Karbala tibb na ci suuf sa dellu si te daanaka ci xefe xippe la toll bi mu ñëwee mu tàllal ko suuf sa xonq ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suuf si la ñu koy reyee ci barab bu ñuy wax Karbala karbun wa balaa la maanaam njàqare la ak musiba wallaahi mu ne ko ci wetu dex gu ñoo wax furaat fa leen koy rey yonent bi nangu dogalu yàlla xam ne li mu wax dana am tabaarakallaahu kon loolu mooy annonce bi njëkk a ñëw wane ne kii dañu koy rey dogal la boo xam ne mënu ko éviter parce que dafa am alqadaau wal qadr moo tax alaaj Malik ne wa raddini bil qada rabbi musabbirani ala balaayi alqadar mën na ñëw nga saraxe mu dañ mën nga ñaan mu dañ waaye qadaullah atte yàlla moom tabarakallahu bu ñëwee rek jeex na moo tax Xuseyn avant ñu koy rey da ngay gis ne mbir mi qadaau la mënu ko éviter mënu ko daw kon ci gàttal Seydina Xuseyn mu ngi Makka lettres yi ñëw na pour ñu woo ko pour mu ñëw lu tax dañ ne ko ñii fi nekk ay saay-saay la noonu te itam ñu ngi yàq sa liggéeyu maam li nu bëgg mooy nga ñëw jël sa ndonay maam ndax Muawiya daf la war njabootam daf la war ñun nag daañu la jàppale nañu jàppale woon sa baay ay kilifa ñoo doon bind lettre yi di ko yónnee keroog bi yonent bi Seydina Xuseyn waree dem mu ngi tombeek juróom-ñetti fan ci weeru aj ci maanaam moom daanaka bi ñu ne suba la arafa taxawaayu arafa suba la taxawaayu arafa ci la ne day départ pour dem allahu akbar foofu nag am na mbooloo ci saxaaba yi yoo xam ne jóg nañu ne ko waa xaaral ba aj gi jeex ndax suba la arafa
maanaam bu dee ci ñun mooy weeru tabaski la. mooy weeru tabaski. waaw ci weeru tabaski la. ci juróom-ñetti fan bi. nga xam ne suba la juróom-ñeenteelu fan bi. ñu war a taxawaayu arafa. tabaarakallaahu ci la Seydina Xuseyn ne day dem. dogu pour dem pour dem Kuufa dem Irak. mais nag mu ne balaa dem Irak. dana tàggu Kaaba gi. su fi jógee jaar Madinatul Munawwara. daal di tàggu maamam. ci raw doom soog a dem. foofu nag Ummu Salamata suñu yaay. kenn mësut a dégg kàddoom bi yonent bi noppaloo mais keroog dégg nañu kàddoom bi Seydina Xuseyn faboo ne day dem. taxaw na ne ko bu sa yaay Fatima doon dund doo dem. waaw bu sa yaay Fatima doon dund. doo dem kon duma la seetaan nga dem. waaye Seydina Xuseyn na gàntal dogal ba jiitu waaw ne ko daal maam li ma lay ñaan rek mooy bàyyi ma dem. tabaarakallaahu alors ba mu waxee ak moom mu xam ne mënatu koo téye mu daal di koy ñaanal. ne ko kon nag yàlla na la yàlla gunge. daal di bàyyi. keroog la ñépp wax ne guléet de ñu dégg baatam. moom Ummu Salama. ndax bi yonent bi génnee àdduna ak léegi masul génn néegam. est-ce que moo tax keroog bi suñu yaay Aïcha génnee. dem Basra ci ñi ko gën a critiqué ca la bokk. ne ko ndax waqarna fii buyutikunna la wax. waaw tabaarakallaahu kon ku jëfandikoo woon sunna la. ñépp a ko naw moom suñu yaay Ummu Salama. di chia di sunnit ñépp a ko naw. waaw comportement bu rafet la yoroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon ko daan diisoog moom. suñu yaay Ummu Salama ba mu ca paree léegi xam nga Seydina Xuseyn yàlla dafa dogal ñi ko doon dimbali di ko jàppale ñépp mooy ñi fekkee woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy saxaaba yi ñoo ko doon dimbali. xam nga tey ñi fekkee jamono yi Alaaji Malick ñoo gën a nekk tànneef. waaw ñi nga xam ne fekkee wu ñu Alaaji Malick sëñ Babacar Si rek la ñu fekkee. dëgg la. yaa ngi dégg. tabaarakallaahu kon tànneef yi mooy ñi dund ak Alaaji Malick. kon nag Xuseyn loolu la amoon chance su dund ak ñoo xam ne dund nañoo ak maamam. sallallahu alayhi wa sallam muy Abdullah ibnu Abbas. di Abdullah ibnu Omar. di Abdullah ibnu Zubayr. dégg nga ñoom dund nañoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp. kenn ku ci nekk yàlla xamal la ne la kii bu demee du dellu si. Abdullah ibnu Abbas jóg ne ko sëriñ bi foo jëm. mu ne ko damay dem. mu ne ko su ma bañul woon nit ñi de dama ñàkk teggin. ci say yëre laay la ngaamu. nga may diri mais fii doo fi jóge. allahu akbar. booba Abdullah ibnu Abbas mage na. mu ne ko wala ma jël sama loxo yii sama baaraam yii. dugal ko ci sa kawar gu sëq gi nga daamu ci. waaye bu ma ko defee ñu ne damaa ñàkk teggin. waaye ngir rek nga bañ a dem. mu ne ko sëriñ bi ñaanal ma rek. sama dem mënta ñàkk. mu ne ko tee ngaa dem Yaman. ñoom day bëgg nañ la. bëgg nañu sa baay bëgg nañ sa maam. nguur goo fa taxawal dana taxaw. te itam lu ñu am jox la. lu ñu am bokk ak yow. waaye fii nga jëm nii est-ce que xam nga ne ñoo rey sa baay te musuñoo wax lu rafet ci sa mag. est-ce que Xasan. est-ce que mu ne ko tee ngaa toog. mu ne ko bàyyi ma rek ma dem. mu ne ko kon bàyyi fi jigéen ñi. ndax booba Seydina Xuseyn ànd nag 72 ci ahlu bayti rasul. ci ay xale ak i jigéen ñoo xam ne daf leen bëgg a yóbbaale. pour moom la ñu lettre yi ñu ko doon bind yëpp dëgg la bu demee jàmm la fay toogee. sécurité la fay toogee. ndeke ñii ñoom am na lu ñu gis loo xamante ni xëy na moom gis na ko. wante ragalul dogal bi. noonu mu ne ko bàyyi fi gone yi ak xale yi. mu ne ko gis nga ñële nga jëm nii. ay saay-saay la moom. est-ce que xam nga ne ñoo rey Ousmane Ibn Affan toroxal ko ci biir njabootam. effectivement ku ne xam na ne keroog ba ñuy attaqué Seydina Ousmane ci Medinatul Munawwara fekk ko ci biir pare bi rey ko. dégg nga ña ko def dëkkuñu Médine te kenn bokk ci saxaaba yi. dëkkuñu Medinatul Munawwara. allahu akbar. alors ñooñu ko def bi ñu reyee Ousmane. reyaale nen ñenn ci biir njabootam ci biir këram. ñu ne ko
mu ne Abdullah ibnu Abbas ne ko ñàkk kersa gi nekk ci ñi nga jëm bu ñu lay rey daañu la rey ci sa kanami njaboot say kanami soxna ak say jigéeni bopp ak say doom maanaam ñoom dañ koy xamal ne ko waaw woowuñ la pour jaayante mais dañ la gasal kàmb waaw dañ ne ko dañ la gasal kàmb ay warkat lañu ñi nga jëm ñoo war sa baay ñoo ko rey fajar muy julli ci dégg nga te itam musuñoo wax ci lu baax ci sa mag Xasan ndax keroog ba mu bindee ne Muawiya jaayante na ak yow jox la xilaafa gi sulx boobu mu def musaalaxa boobu mu def tax na lu bon lu ne ñu ko ciy wax foofu la chia rafida jógee chia rafida ba léegi li leen indi mooy li Xasan defoon nanguwuñu ko ñoom ba léegi amul ku ciy jox addiya njabootu Xasan est-ce que non ñoom njabootu Ousseynou rek la ñuy jox addiya est-ce que parce que ñoom jàpp ne ne Seydina Xasan du dara subhanallah Seydina Xasan nag njabootam mooy Cheikhuna Tijaani waaw waaw yaa ngi dégg wallahi wallahi waaw mooy Cheikhuna Tijaani Imaamul Mahdi ci njabootam lay nekk wallahi wallahi alors kon ña nekk Iran nekk Irak ñu tuddee leen ay shérif di leen jox addiya ñooñu ñooy njabootu Xuseyn ñoom dañu diviser ahlu bayti rasul màggal waa kër Xuseyn dayedal waa kër Seydina Xasan ndax nawuñu ko kon ñi nga xam ne nii la ñu def sa frère soo yaakaaree ne daañu la teral dañ lay nax loolu la ko Abdullah ibnu Abbas wax ne ko bàyyi fi xale yi mu ne ko baax na moom daal fuddayal ëmbul lu war a am daal waaw ndogalu yàlla la mënuma ci dara wallahi ndeysaan mu bàyyi ko mu continuer dem Abdullah ibnu Zubayr dab ko moom itam waxtaan ak moom wax mu gàntal ndeysaan mu bàyyi Abdullah ibnu Omar moom yéex na yëg ne Ousseynou jóg na bi mu koy dab fekk na Ousseynou passé na lu ëpp juróom-ñett fukki kilomètres mais Seydina Omar nee na danaa ko dab pour retourner ko Abdullah ibn Omar Abdullah ibnu Omar Abdullah ibnu Omar nee na bi ma koy dab sori na lool waaye jaral na ma ko ndeysaan bi ma ko fekkee fa ma ko fekk wax ak moom dégg nga mu bañ nee na ma tàggatoo ak moom ne ko est-ce que xam nga ne dañ lay rey est-ce que xam nga ne dootuma gisanteeg yow parce que Seydina Omar seen famille ñu direct lañu maanaam ñoom bu ñu la waree wax dara dañ la koy wax xëy na ñee doon ne mais daf ne ko man ak ab néew laa jàkkaarloo li ma leer mooy dañ lay rey foofu ci la tàggatoo ak moom ñu retourné mu demaat tuuti ba àgg ci Tan'im bi mu agsee Tan'im fa la dajee Farazdaq ash-sha'ir mu jóge Irak mu ne Farazdaq Seydina Xuseynu ne ko kayfa xaalu al-Iraq kayfa xaalu ahli al-Iraq naka la waa Iraq def ak man mu ne ko al-qulubu ma'ak wa suyuufu ma'a Yazid mu ne ko xol yépp yow la ñu àndal wante nag jaas yi day Yazid ko moom de boo leen soxlaa guerre du ñu nekk ci sa camp de ci camp wu Yazid la ñu nekk mu ne ñaara ko waral nag jënd na leen ci alal looloo tax fu ne nii mënatoo fa am dara dégg nga mais taxul Seydina Xuseyn retourné mu continuer bi ñu ñëwee ba ci Qadisiya am na xew-xew bu mag bu ñuy wax maarakatul Qadisiya xam naa xale yi bu ñu dee jàng dañ koy faral di jàng ci asrul xilaafa bi mu agsee ci barab bu ñuy wax Qadisiya ci la dajeeg benn général bu ñuy wax Hurr ibn Yazid moom leen njëkk a wax ne ko karal ñu Ousseynou bu mu dugg Irak te ña ko woo ñoo ko wax loolu déedéet booba waa Madinatul Munawwara waa Madinatul déedéet waa kii num Kufa non Yazid ibn Abi Sufyan waaw gouverneur am bi nekkoon foofu di Ubaydullah ibnu Ziyad moom moo yónni Hurr ne ko bu mu dugg si kar leen ko bu mu dugg si mais foofu dama fay kale ñëwaat ci beneen domaine muy Muslim ibnu Aqil parce que bi mu agsee foofu ba taxaw boobu Seydina Xuseyn xamul li xew ndax bi ñu ko waxee ne ko na ñëw daf ne balaa maa dem naa yórndu seet lu fa xew ba noppi
ci la yebal benn cousin mooy Muslim ibnu Aqil dégg nga Muslim Aqil la ko jur Aqil ak Ali ibnu Abi Talib ñoo bokk benn baay yaa ngi dégg Muslim nag gëm Seydina Xuseyn bëgg ko lool ba moo ko gënal ñaari bët donte ñoom ñaar ay doomi baay la moo njëkk a nekk ambassadeur am mu yebal ko ne ko demal nga xoolal ma terrain bi ndax lettres yi bari na ndax li ñuy wax dëgg la wala du dëgg Muslim dal di départ bi mu agsee dal ci waa ju ñuy wax almuxtaar ab diir benn kilifa gu mag ci Kuufa daal di koy nangu ñëw ne ko ci man nga war a dal ndax nit ku rëy ci nit ku rëy la war a dal kooku mooy Haani ibnu Urwata Haani daal di koy ñëw jël mu dal ak moom léegi mu commencé def campagne am nit ñi di ñëw di jaayante di jaayante di jaayante ba lu ëpp ñeenti junni doomu aadama jaayante nañu ba mën nañu wax ne waa Kuufa la fa ëpp jaayante nañu ci ne léegi ñoom nekkatuñu ci rangu Yazid jàppee ko comme amirul muminin mais al Xuseyn ibn Ali kooku mooy amirul muminin maanaam daal am na base boo xam ne daal bu dëgër sax bu dalal xelam mën nañu wax ne daal li ëpp ci ahlu Kuufa jaayante nañu jaayante gu set gu leer ñu nekk ci loolu Muslim di leen jiite julli moo leen di jiite tisbaar takkusaan timis gee suba yépp moo koy jiite ba bis yàlla dogal Yazid ca Damashq mu yëg ne léegi loxoom génn na ci Kuufa ci Irak parce que léegi dafa mel ni coup d'état bu mag am na fa mu woo gouverneur Nu'man ibn Bashir moo doon gouverneur bi mu ngi bokk ci kibaaru saxaaba li tax mu yomboon nag ci Muslim muy Nu'man ibn Bashir saxaaba la bu mag te ñoom dañoo am orma ci deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais bu fekkoon xale yu ndaw yi soog a juddu la xamuñ ci kër yonent bi dara dëgg la kon li fa Muslim am du ko am dëgg la mais ñoom mag ñi dañu xam li orma di may ab taalube wallaahi dëgg la waaw maanaam buñ koy xool duñ ko gis mais yonent bi la ñuy xool yonent bi la ñuy xool moom laa laaj maa ngi wax ni bi xurmati wasala man xat wasal wallaahi bi tarkiha fasala man xat fasal alors defe naa ci xantara la ko waxee mu ne ci orma la ki yegg-yeggee mais ki ci ñàkk xorma la ki nga xamante ni alku ca la alko kon orma boobu ba léegi dañ ko bëgg ci ndaw ñi boo gisee ndaw ñi léegi di fippu faaleetuma xalif général gis naa benn waay bu taxaw di ko wax tey xalif général bu ma ñaanee du ma nangu waaw yaa se Cheikh Sidi Muxtaar soo ma ñaanee du ma nangu diw boo ma ñaanee du ma nangu parce que da nga di ndaw wallaahi dañu xamul li xew da nga di ndaw waaye comme murit nga boo fekkee woon sëñ Touba defe naa doo wax boobu wax nga dëgg de boo dee Tidiane nga boo fekkee woon Cheikh Sidi Hadji Malick si doo wax boobu kon nag ñi koy wax mooy xale yi nga xam ne juddu nañu te fekkee wu ñu mag waaye ñu fekkee mag ña ñoom xam nañu bu baax nañuy waxee ak nañuy jëfe dëgg la ak xorma bi ak xorma bi nga xam ne toujours dañ koy teg seen kanam seen deret la c'est ça allahu akbar waaw xam nga loolu rek dars la boo xam ne xale yi surtout ndawi jamono bi parce que li ngay wax nii moo xewoon booba jamono bii nag la gën a xew nag mango waaw parce que bëri na ci ndaw ñi ñoo xam ne du mbir yi du ma wax ne fit la mais réer la réer nañ réer goo xam ne lu leen neex la ñuy wax kilifa diine yi gis nga réew mi nii Sénégal barke mag ñi feeñoon na bu yàgg de waaye mu ngi gën di feeñ dëgg la de te itam fa muy njëkk a feeñee mooy ci suñu njiit yi lay feeñee boo amee njiit boo xam ne yërëm na la boo amee njiit boo xamante ni fonk na say kilifa soo amee njiit boo xamante ni tabaarakallahu boo ko saaga woon saaga ba gën a ñaaw du la tëj boo ne ko baal ma baal la tabaarakallahu boole ca lewet loolu rek doy na sëkk dama ne firawna kaso yam daan tabax kenn ku ne ak kaso bi mu lay tabaxal am na ñoo xam ne kaso yi mu leen tabaxal da ngay jonkoon rek ci biir kaso bi maanaam forme kaso bi jonkoon rek la amul taxaw amul toog amul tëdd boo ca xasee dugg ba ñu tëj jonkan ba ngay dee subhanallah waaw am na ci ñoo xam ne taxaw ba ngay dee waaw
am na ci ñoo xam ne nañ ko sëgg da ngay sëgg nii rek ba ngay dee. am na ñoo xam ne bu ñu leen génnee ci kaso bi ni forme kaso bi la ñuy doxee. noonu la Firawna doon torturer ay prisonniers. est-ce que suñu njiitu réew yi yegg nañ ko. mais lu tax keroog bi yàlla di yónni Seydina Moussa ak Seydina Haroun di jox xorma saay-saay bu mel noonu ba ne fa quulaa lahu qawlan layyina su ngeen demee bu leen ko saaga. na ngeen am yar ci kanamam te wax ak moom wax wu yiw. wax bu yiw kon lu tax léegi ñuy saaga suñuy kilifa. est-ce que yàlla saagaloo woon na Moussa ak Haroun. Moussa saagaloowul. yàlla saagaloowul Moussa. saagaloowul Haroun. donte ne Firawna noonu la. noon bu bon saay-saay la bu bon. mais yàlla def na ko na nga ko jox respect bi mu am. bon na ciw nitam bi mu am. bon na ciw nitam. yërëmu leen woo. yaa ngi dégg daan na rey di tëj. di leen liggéeyloo travaux forcés. boo xoolee seen pyramide yi ñu defar nii. mais xam ne ay nit a ko defar du ay machine ba léegi dafa jaaxal tubaab yi. alors ku bonee noonu ban orma la yàlla war a am ci moom. yow nga mën a taxaw di saaga sa njiitu réew. yemuloo ci ngay saaga say njiit maanaam ñi nga xam ne ñooy say xalifay bàyyi ndax ñoom la sa bàyyi gëm. nga leen di saaga. kon nag kilifa fi la ko yàlla maanaam feek kilifaa ngi am adduna di yomb barke di yomb. wallaahi feek ñu ngi ñàkk kilifa. nangoo ñàkk kilifa. barke di ñu romb di dem. dëgg la de. tabaarakallaa tubaab yi ñoom xam ne ne kilifa mënul ñàkk. dëgg la parce que bañ tabaarakallaa bañ ci échec xam ne gis nañ lim leen jural. ah mais soldat si lu tax sa kilifa bu la rombee nga tóojal. waaw wallaahi. tabaarakallaa te doo xool âge am. dëgg la de doo xool der ba mu xeet wa mu bokk. parce que kilifa mun julli gi gën a tedd ci jaamu yàlla yi balaa moo am valeur ci yow mi koy def nga def ko kilifa. dëgg la de. boo jullee yow dong tuuti ngay am. waaw waaye boo toppee ci ginnaaw ilimaan donte yaa raw ilimaan. donte yaa ko gën a ragal yàlla. la nga cay gañe boo julli woon yow dong doo ko am. billaahi kon kilifa la. wallaahi kilifa donte yaa gën a baax sa kilifa toppal ci moom rek moom la fi yàlla teg. kon kilifa dafa am solo. dafa am solo.